waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn numéro 426 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci laaj bu am solo bi rek ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee laaj boobu li tax ñu koy laaj mooy ndax ñu jullee comme nam daan jullee ginnaaw buñ ko xamee tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng fatiha ndaka la koy jàngee ñu wax ne da daan jàng aaya daal di taxaw jàngaat beneen aaya daal di taxaw ñu daal di jot a jàng fatiha ci boppam jàng firi bi loolu lépp jàll na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng fatiha ba pare day wax amiin daal ci yëkkati kàddoom loolu comme ni mu ñëwee ci hadis Wa'il ibn Hujur loolu mooy bu fekkee ne ci jullig biral la bu waxee wala dallin danaan amiin daal ci yëkkati kàddoom mooy wax ko ci kaw kon loolu dañ ci dégge ne fatiha dañ koy biral bu dee dañoo nekk ci jullig biral boo koy wax ci kaw nga koy wax yooyu nag mbir yooyu léeg-léeg ay masala la yoo xam ne borom xam-xam ñi seen biir ñoo ci wuute ngir yi ñii ne nañ ko biral ñii ne nañ ko yalu waaye la ci am solo mooy lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon lan la ci hadis yi tegtale lu lan moo ci am dalil bu wér loolu rek moo ci am solo lii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko comme noonu ma waxee ni mu ñëwee noonu ci hadisu Wa'il ibnu Hujur ndiki noonu yeneen hadis yoo xam ne it tegtale na ko kon ki bëgg a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jiite bu waxee wala dallin day wax amiin maamum it dañ ko ci roy ñoom it dañuy wax amiin yëkkati ci seen kàddu ñoom it
loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle ne bu imam bi waxee wala daalliin yéen it wax leen amiin daal di waxaat ne ida amana al imaamu fa aminu bu imam bi waxee amiin yéen wax leen amiin daal ne koo xam ne amiinam dafa dëppoog amiinu malaayka yi mooy bi mu koy wax fekk malaayka yi di ko wax dañ koy jéggal li jiitu ci ay bakkaaram koo xam ne masalan sa amiin dafa dëppoog amiinu malaayka yi dañ koy jéggal li jiitu ci ay bakkaaram loolu lépp xadis yu wér la kon ndeke wax amiin lu am solo la ndax lii la mën a jural nit ki mooy ñu jéggal ko ci ay bakkaaram bu fekkee ne dafa tolloog malaayka yi buñ koy wax loolu tax bu imam bi waxee wala daalliin dañ koy xaar tuuti moom imam mu wax amiin ndax dafa wax ne ida amana al imam fa aminu bu fekkee ne imam bi wax na amiin yéen wax leen amiin donte am na ci borom xam-xam yi ñu dégg ne imam bi buy wax maamum bi day wax ànd ak moom kon ñaari mazhab yooyu yëpp am na ci mooy maamum bi ànd ak imam bi wax wala mu bàyyi ba imam bi wax ba pare waaye boo dee xool texte yi ni mu ñëwee nag ñaari yëpp dafa mel ne ñaari yëpp mën naa nekk bu waxee amiin ba pare maamum bi door a wax wala mu wax ànd ak moom ñi wax ne day ànd ak moom bokk na ci li ñuy tegtaloo mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida qaala al imaamu gayri al maxdubi alayhim wala daalliin fa qulu amin imam bi bu ne gayri al maxdubi alayhim wala daalliin yéen nee leen amin daal ci teg ne ndax fa inna al malaikata taqulu amin wa inna al imama yaqulu amin malaayika yi dañuy wax amin imam bi day wax amin daal ci teg ne fa man waafaqa ta'minuhu ta'min al malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi nee na képp koo xam ne aminam dafa dëppoog aminam malaayika yi te loolu mooy ñun dañoo tolloo boobaa dañ koy jéggal la jiitu ci ay bakkaaram ñi wax ne kon mook imam bi ñooy waxandoo amin xadis boobu la ñuy tegtaloo ndax dañ ne yonent bi dafa wax ne imam bi day wax amin malaayika yi wax amin moom it mu digal maamum yi ñu wax amin daal di wax ne nag ku sekk amin dëppoog aminu malaayika yi te ñu ne dëppoo googu mooy ñu tolloo ci waxtu wax jamono ba muy wax fee booba fekk kii di wax loolu ñu dégg ci ñoom ne kon jamono ba imam bi wax malaayika yi ñi ngi wax maamum bi di wax waaye ñi wax ne imam bi day bàyyi maamum bi day bàyyi ba imam bi wax ba pare ñooñu moom seen tegtal mooy li yonent bi wax ne ida amana al imamu fa aminu bu imam bi waxe amin wax leen amin ñu gis ne nag ñaari yi wax yépp dëgër na kon ku wax amin ànd ko imam baax na wala nga bàyyi ba imam wax ba pare loolu it baax na ndax yooyu yëpp da nga yëg ne borom xam-xam yi juyoo giñ ci juyoo ijtihaad la rek ku ci ne da ngaa am noo def ba déggee ko ci xadis yi lu ci waaye def rek day daal di doon loo xam ne lu am solo la amin ci boppam ak ñaan la loolu mooy yàlla nga nangu suñu ñaan loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xamal ne buñ ko waxee yàlla daf ñuy nangul ak ñaan moo tax dane fa qulu amin yujibkumullah di wax leen amin yàlla nangul leen kon loolu bi ñuy jàng fatiha xamoon nañ ne fatiha ci boppam ak ñaan la léegi bañ ko tëjee amin mu yàlla nanga nangu suñu ñaan nee na yàlla day nangu suñu ñaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yahud yi day iñaane wuñ leen dara
ci niñ leen iñaanee ci nuyoo ak wax amiin ci ginnaaw imaam bi yahud yi ñu daan iñaane jullit ñi lañ ci lépp lu jullit ñi am ci ngëneel ndax dañ leen a def ñu mel ne seeni wujj bëgguñ ñi ëppale leen dara lañ leen gënoon a iñaanee nag nga xam ne moom dañ ci doon seen xol yi di ca dagg mooy ñaari mbir mooy nuyoo gi jullit ñi nuyoo seen biir ngëneel lu rëy rëy la ñaareel ba mooy amiin gi ñuy wax ci seen ginnaaw imaam kon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee mooy bu waxee wala daalliin daal di wax amiin mbooloo mi dañuy daal di wax amiin kon sunna soosu lu jara dekkal la ba nga xam ne jàkka yi buñ ne wala daalliin imaam bi daal ne amiin mbooloo mi yëpp ànd ne amiin loolu sunna la sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan pare ci fatiha bi ba wax amiin day jàng nag aw weneen saar day jàng aw saar ci alquranul karim woowu saar nag léeg-léeg daana ko guddal léeg-léeg daana ko gàttal léeg-léeg masalan mu nekk ci tukki wala ab feebar wala mu dégg xale buy jooy wala dara mu jàng fa saar wu gàtt benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jullee suba ci ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran ñu daal koy wax saxaaba yi daal koy laaj ne ko tey lu tax nga gàttal mu ne dama dégg jooyu gone ma jàpp ne yaayam mi ngi ànd ak ñun di julli ma bëgg koo jeexalal julli gi mooy maanaam yërëm yaay ji pour bëgg a gaawal julli gi pour yaay ji mën a gaaw ba mën a nax goneem daana wax ne man de danaa dugg ci julli gi bëgg koo guddal ma dégg jooyo gone ma gàttal julli ga ndax li ma xam ci yaay ji li muy yéeg ci jooyu gone gi maanaam xam nga yaay day jaxasoo lool bu goneem di jooy duutu xam lu muy def ndax yërmaane ji mu am ci doomam su ko defee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it day daal di yëg yërmaane ju ëpp ji yaay jooju di yëg ba jaral ko sax mu gàttal julli gi ngir yaay joojee mën a gaaw nampal doomam wala mu mën a gaaw jëm ci nax ko loolu da lay wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban xeetu nit la woon nit ku bari yërmande lool xoolal mu jiite mboolem saxaaba yi ci jàkka ji saxaaba yi ni ñuy yàkkamte yonent bi jàng ba ñuy déglum njàngam ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàng moomu lim ci yëg taxaw di wax waxi borom bi ci kanam borom bi waaye ànd ak loolu lépp nag bu xasee yëg ne nag am na ku nar a loro ci gannaawam jigéen goo xam ne doomam a ngay jooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi loolu lépp gàttalal ko julli gi lool ngir kooka mën a nàmpalaat doomam lii képp koo xam ne yaa ngi woote ci yoonu yàlla wala ngay ab borom xam-xam wala ngay doon koo xam ne daal ñi ngi lay xoole bëtu diine war ngay bàyyi xel ci yii taxawaay yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon mooy ba ci njëkk yërmande am yërmande lool ci xeet wi yërmande lool ci nit ñi di yërëm ñi néew doole ñaareel ba moo di ne nag bañ a xeeb kenn ku ne nga jox ko wàccuwaayam ba nga xam ne sax lu nit mën a mel lu ko nit ñi wayefal fekk yow fi yow moom day daal di rëy lool ci yow loolu daa bokk ci jikko yi ñu baax ñi mooy bañ a xeeb nit ñoom duñu xeebaate lu nit mën a wayef ci bëti nit ñi ñoom dañ koy jox gëddaam jox ko wàccuwaayam ñoom duñ xeeb nit
jëmmi xeebaate naan kii man du ma wax ak moom wala kii man du sama classe yooyu yëpp mbiri rëy rëylu la nit ku am jàngoroy rëy moom mooy bindoo noonu moom jàpp na ne masalan ñim tollool garaat wala ñim tollool diplôme wala ñim tollool kii ñooñu ñooy classe am ñooñu lay waxal ñooñu lay kii yooyu yëpp dafay wane ni nit ki jàngoroy rëy dafa nekk ci moom amma ki nga xam ne jàngoro jooja dañ na ba set wecc ci ñoom moom jaamu yàlla yi la xam ne yow jaamu yàlla nga jaamu yàlla moom sax day gis ne yow yaa ko gën day gis ne yaa ko gën bu gisee ka ñàkk lool ba yére ya xottiku yooye noona moom daf koy xoole bëtum ne kii dey boo demee am na ca wàccuwaay ca boroomam boo xam ne bu rëy la wala amaana moom amul dara lu koy empêcher bu yowal xiyaamee ci buñ koy régler day ñëw rek jàll amaana ndax alal yi ñoo fay tardel nit ñi te moom yoru ci dara amaana ay jikko yu rafet a ngi ci moom yoo xam ne nekkul ci man noonu la koy jàppee ba kooku sax moom da koy xool bëtub ne kii de moom moo ma gën boo demee kon loolu mooy wane ne kii xol bi sell na bu ko defee nit ki nga xam ne moom jàpp nga ne moo la gën kooku mënatoo koo xeeb da nga koy daal di jox cër jox ko wàccuwaayam bu doon wax ak yow da nga koy faale da nga koy jox cëram ci waxtaan wa yépp noonu la demee waaye nit ki moom feeñ mi ngi naan man maa gën kii wala kii man duma moroomam buy wax ak yow moom nga di ko xool bët bu bon ak di ko miccit doo bëgg sax wax ak moom ñenn ñi ñu jàpp nañ wax ak ñenn ñi yàq sa temps la wala yàq kii yooyu yëpp loolu mandargam rëy la ab jullit moom war koo moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon façon yooyu kon tey foofu la ñuy yamandiku insha allah buñ ñëwaatee daal di àggale subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا